jamono bi ñu nekk dama seetlu benn mbir muy ne nit ñi dañu gaaw a yiiw xaw ma ndax seetlu ngeen ko jamono ji ñu nekk nit ñi dañu gaaw a yiiw Moussa Ndoye day am baat bu neex rek nga gis Maa Ibra nee na amatul sago si moom nee na Moussa Ndoye lu mu bëgg mooy bañ ndax lan daa am baat bu neex nga gis nga xam ne yàlla daf ko may taar nga gis nit ñi nee nañ amuñu sago ci moom lu mu bëgg rek ñoom ñooy bañ yàlla bu mu doon a woykat nag li gën a metti suñu sœur yi ne dañu ñàkk seen sago noonu ba jaral ni la ñu yegg kooku fu ne xaw ma ndax seetlu ngeen dañu gaaw a yiimu may xalaat nag ma ne lan moo waral nit ñi gaaw a yiimu du question ko du ma yéemu ci mbindaa fu ne yàlla de waaye gaawumaa yéemu xam nga lan moo tax dama yéemu ba pare te maa ngi yéemu encore pareegu ma heure bu nag bu ma paree foofu mën naa yéemu ci keneen yéemu gi may wax mooy li ñu sang bi alayhi salaam wax ne dee leen xalaat ci lan muy ci kawteefu borom bi booy xool mujizaat yi di xool li yàlla doon def yow dootoo gis keneen ndax yàlla ni mu la yéemee moo lay dépassé yéen ñi di communiquer xam ngeen ne parfois ñu ne la vérifier ndax nekkoo sur écoute ndax amul ku lay déglu kon ligne yi sécurisé wul man parfois dama doon toog di laaj sama bopp mais Seydina Moussa alayhi salaam dañ ko tuddee kalimullah moom la yàlla mayoon muy dégg baatam ba je me posais la question de savoir mais nan la yàlla mën a communiquer ak Seydina Moussa sécuriser lii ñam ba man Maa Ibra bu ma fa toogoon sax du ma dégg li muy wax kii rek moo koy dégg xaw ma da dégg ngeen nan la yàlla di sécuriser lii ñam ba yónneen bi alayhi salaam bu toogee saxaaba yi toog yàlla di ko wax yu moom mooy dégg ñeneen ñi duñu dégg nan la yàlla sécuriser loolu waaye nan la yàlla itamit di tijji gëtu nit ñi ay mbindaa funam ñenn ñi ba ñuy gis da nga xam ne yow a lii nii doo ko gis xam ngeen ne Xaadir alayhi salaam kooku ab gisam ak suñu gis du benn de du benn dégg-dégg ab yennante bi ak suñu bos du benn ki leen may loolu kan la léeg-léeg dama gis ñu yéemu si xale ba nga xam ne ay at yu néew la am di wax kàddu yu jub am na ci ay xale pour ne pas citer d'exemple am na ci ay xale yu ngeen di gis ñu am taay yu ndaw di wax ay kàddu yu jub ñun ñëpp ñu yéemu kii naka la mën a waxee kàddu yu jub te nekk xale waa kon naka la ab liir mën a too nekkee si biir su di wax lu jub xaw ma da dégg ngeen xale bi am ay at nee ngeen moom li muy wax dafa yéeme ndax dafa jub waragu la mën a wax lu jub léegi nag ki nga xam ne ci biir soo la nekk di wax ju jub kooku kan moo ko wax la loolu yéemu leen man maa ngi yéemu ci naka la nit mën a amee doom te si xulu góor te xam ne ñun processus yi ñu xam muy 9 mois lay def naka la nit mën a amee doom te si xulu góor ba pare nag grossesse ba ñaata diir la def jéggi lépp kooku kan la kooku kan la ki may nit mu ëf nit kooku dim néew kan la te yow chaque jour ngay ëf foofu sondeel du fay kooku kan la loolu yéemu leen ki yàlla may mu jël ab banta ba nga xam ne parfois nga dóor ko nit sax du ko yëg mu dóor ko si géej xar kan la loolu yéemu leen li ma bëgg wax mooy li ngeen di yéemu feneen am na lu ko gën a yéeme lépp lu ngeen gis si nit ki pont la war a doon bu lay relier ci yàlla gaynde bu fekkee da nga ko ragal war nga am ragal yàlla ku ko ëpp ndax la nekk ci moom yàllaa ko def ci moom bu fekkee tubaab bi da la yéem nee nga dafa mën a créer avion ak leneen moo ko defar téléphone mu yéem la loolu nit nekk fële di woote di dégg ki nekk fii daf la yéem waa ki bind nit kooku nag ki ko defal xel mi nag ki ko inspiré nag ba muy mën a def loolu kan la ma waxoon ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba na mu toll kooku bu jëlee ëpp juróom dëpp su naan allahu akbar yàlla kan la Cheikh Ahmadou Bamba ni mu rëyee suñu muy sëgg si suuf di jaam ki muy jaam kan la Mam Moodu ni mu toll suñu bu jëlee ëpp juróom dëpp suuf di jaam ki muy jaam kan la Seydina Limam ponkalum yàlla bu jëlee ay mbiram yëpp dénk kenn ba tubaab bi ñëw di ko seet si ngir lor ka mag ñi naan kan dañuy jaayante ak ñu mu ne leen dem leen toog doyloo naa sama borom ki mu wéeru kan la lan moo tax mu am xel mu dal kan la
gars yi assurance bi ñuy wëri ji feneen am na ci yàlla te fu waay mën a toll ba seeg jaaxle boo ko jubloo moom yàlla mu defar say mbir yéen yàlla na nit lal ab julli kayam ci géej taxaw ci géej du julli loolu am xel nangu naka kon kooku am na ko mu jaal séqal am na ko mu doon jokkool am na ko mu doon liggéeyal am na ko àndal moom di ko jàppale moo tax ma naan mu'jizaat ak kiraama ab joxoñante la mu'jizaat ak kiraama joxoñante la kenn ku si nekk si ñoom di joxoñ moroomam nan sama waay la mu'jizaat bi yàllaa ko jox yeneen bi ngir dëggal ko kon daf ko jox mu'jizaat bi ngir joxoñ ko ne toppaleen ko moom la maa ànd ak moom moo tax mu man ka yeneen tamit di ko joxoñ moom nan nit kese laa manuma waruma woon a man lu ngeen manul bu ma manee lu ngeen manul kon daa am ku nekk sama ginnaaw moom la di ko joxoñ kii di ko joxoñ ñuy joxoñante kii daa may tamit noonu la mel di dëggal ni kii waayu yàlla la waaye nag kon bu ñu demee ba kiraama yooyu war a muur suñu bët duñ gis yàlla y'a problème moo tax à chaque fois ngeen dégg ki ñu tuddee guddi gi di si insister Seydina Limaamu wax naka moom nee na leen bu fekkoon daf ñu won boppam nëbbu ñu yàlla moom ñu jaamu ko ndax ñu mu yéemee woon waaye li fi nekk mooy daa effacé boppam nañu moom la du man kële la muy seen borom di sama borom jaamu leen te wuyu si leen kon li ko tax a jóg mooy wane la ñu ak yàlla branché ñu mooy kon mujizaat yooyu waruloo gëlëmal ba nga jaawale mbir yi yàlla la ay ndawam lañ ay soppeem lañ waaye kenn du jaxase câble yi ñun nag nous avons tendance à mélanger les choses malheureusement kon encore une fois jullit bi amul lu la war a mën a gën a yiim suñu borom ak ay kawteefam li tax ma ne la mooy assurance damay gis léeg-léeg ndeysaan jullit ñi nekk si ay situation désespérée baat bi ma gën a metti ba léegi mënuma concevoir mooy xamba yi moo fi sës lu ma metti la maanaam yow ab jullit nga dem ba ne yow maanaam yàlla mënatul say soxla dara lan la fi sanga bi fekkoon dañu riiri woon yàlla booba gëm sampa yak tóor ya ku jaaxle mu ne du ñaan bur yàlla mii moom tey ak démb déglul baat bi mu ne du ñaan bur yàlla mii moom tey ak démb mu ñëw raxas loolu yow ab laayaan nga mën a taxawaat di fi indiwaat loolu kon ab jullit est-ce que war naa taxaw naan yàlla lott na ci ay mbiram déedéet inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla moo mën lépp li la koy firndeel mooy xoolal fa mu jaar ak ay gaayam Seydina Musaa alayhi salaam tiitoon na yàlla dalal ka moo tax ba gaay toppes ginnaaw mu dalal leen dem bëggee gaay naan jeex na pexe jeex na comme ni ñu koy waxee lay jeex na pexe jeex na amatul lenn lu fi sës dee rek kaa fi sës ni leen déedéet dal leen ndax yàlla dalaloon na ko sauvé ko maam Ibrahima si logique dafa doon génnaat dina kan mooy nekk si biir safara su tàng jër di fa dund kan la mais yàlla bi ñu àndal moo leen defaloon assurance ba fi fu ñu dugg rek mën saa génn Seydina Isaa noonu ba ñu ko bëggee rey yàlla yéegal ko ne leen reyu leen ke ngeen salab du moom maa ko yéege changé image am nax leen kon fépp fu waay nekk rek jullit bi war naa gëm ne yàlla mën na ko cee génn kon li ñuy yéemu sa ñeneen ñi lan la nañu yàlla yéem